demi-finale Malick Diouf Ronaldinho ndeysaan demi-finale a ngi noonu Malick Diouf Ronaldinho Malick Diouf ak Ronaldinho demi-finale ndeysaan ay waa lumière ba Malick Diouf Ronaldinho demi-finale Malick Diouf Ronaldinho ñu ngi ci demi-finale yi ndeysaan ale jam felere Mame Diamé Senghor gonum laaye ale jam felere Mame Diamé Senghor gonum laaye Malick Diouf Ronaldinho Malick Diouf Ronaldinho ay waay Malick Diouf Ronaldinho ñu ngi ci Malick Diouf Ronaldinho Malick Diouf ak Ronaldinho Malick Diouf Ronaldinho ñu ngi ci ndeysaan Malick Diouf Ronaldinho Malick Diouf ak Ronaldinho demi-finale poids lourd wala demi-finale ëppoon la lim mooy so am ale yaay boye lay kim naan waa ndi ko yeginde wuy Fafa Yacine dàq na ko plaqué ñu xool lu xew génn na Ronaldinho am nga benn avertissement arbitre sifflé waat na arbitre sifflé waat na mu ci demi-finale Malick Diouf Ronaldinho Ronaldinho ak Malick Diouf Ronaldinho ak Malick Diouf ñu ngi ci ba tey ñu ngi ci ñoom ñaar Ronaldinho Malick Diouf Ronaldinho ak Malick Diouf Ronaldinho Malick Diouf jàppante na ñoom ñaar ale yaay boye nay gum nar wa andi ko yegine ale walog ñu ngi demi-finale bi ba tey Ronaldinho bët na ko mu bañ zongale na ko mu bañ plaqué na ko bañ Malick Diouf daan na Ronaldinho Malick Diouf daan na Ronaldinho Malick Diouf taxaw na final ndeysaan final o yàlla final o yàlla